jigen ci gën ci man ci mat dole jeri jef jef ju fagn mo koy deggal yow mi gën ki la gën kaka gën jigen naka jur yow mi man bay terel ñi mënul amul sikine jigen mo leen jur ki mat ci cieur ci melo ak ko mba lo man ci doon jigen la jur deug deug cieuru jigen reyna bu yubala cieur goor ndax likoy deggal fegna ci accouchement ba jigen ci gën ki man ci mat ki gën ki man ci mat ki man ci mat jigen la jur yaw jigen sa cer kawena beutim asaman wayit yatuna ba eub aduna la sa bir eub ak wasin jigen toggu ak yak jigen fot ak passa jigen rot ak rahas jigen topoto ak nangu jigen xale yi ak sen baye jigen kerel goro jigen sargal njeke jigen jay jen fonde kere fatu fatu tayer bureaucrate jigen yaw jigen sa cer kawena beutim asaman wayit yatuna ba eub aduna la sa bir jeelal rak jabar jigen sama jeelal dina la waxal ngir sama yaay boy ma delo waxalat la ngir sama jabar ak sama dom dina la sagal sargal sutural la ngir jigen ni ñak sen bakkan ci accouchement ba dina la waxal merle la ngir jigen yu jele ay jangoro yu doy war ci sen am dom sen jeuker abandon len dina la waxal ngir li nga jugge ci man dina la waxal ngir li nga don sama xarit lu ci bokul gene ko ci ndax julli ak fecc andul jigen la bu ko dor te bu ko toroxal bu ko xass te bu ko forcer bu ko chantage te bu ko nax